ñiy yëngu ci wàllum njaay ak njënd rawatina soxna yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dawalkatu daamaru tukki yi gros porteurs yi transporteurs yi daanaka ñaawlu nañu poste contrôle yi bu bëriwee ci corridor diggante Dakar ak Bamako ñu ne nag loolu daanaka dafay yéexal seen demle ak seen dikk. waaw poste yi taxul mu wàññeeku. ndax bu fekkee wàññeeku woon na it constaté nañu ni daanaka dellu si nañu sinon sax xaw na mel ni lu ëppaat léegi. waaye loolu yëpp man dama jàpp ni rek loo mën a gis ci àdduna waxtaan la. mën nga dem fekk ñi nga xam ne formé nañ leen mooy ñi nekk douanier yi agent eaux et forêts yi wala police frontière yi am na ñoo xam ne formé nañ leen mais ñi nga xam ne jotuñu formation wala démultiplié wuñu ñooñu xam ñoom boo demee ñoom dañuy campé fu ñu campé ne la tey daal da ngay fay lii da ngay fay lii même boo wanee say kayit dañ naan kayit bi man du ma ko xool mais yow am nga nooy taxawee yow mi nga xam ne jot nga formation bi nooy taxawee boo waxee ak moom dina xam ne kii xam na te bu ko xam pour nga jëm ko ndax de du yomb. ENDA CACID daal di amal benn caravane Dakar jëm Bamako yegg nag fi nga xam ni moo fare ci diggante Tambacounda jàpp Kidira ñu bëgg nag ñi nga xam ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum tali bi ñu yore contrôle bi ak ñi nga xam ni ñoom ñooy jëfandikoo daamar yi ñoom itam muy commerçant yi ak dawalkatu daamar yi nan la ñuy waxtaanee ngir gën a mën a déggoo réeroo bañ di am. continuer xeex bi dinañu continuer sensibilisation bi ci caravane yi pour mën a waxtaan ak ñëpp. surtout force de défense et de sécurité parce que ñoom ñoo fi nekk pour appliquer loi yi donc amaana ñoom aussi peut-être CEDEAO day jël ay ndogal yoo xamante ne ñoom duñ ko yëg mais ñun bu ñu ñëwee ñu expliquer leen ñoom dañuy comprendre mais transporteur bi aussi mu xam aussi lan mooy. Pour vouloir respecter donc la libre circulation des personnes et des biens, il y a aussi des volet sécuritaire qui est beaucoup plus important. Parce qu'avant de prétendre à l'économie ou bien à autre chose, il faut être sécurisé. ci fàttali ENDA CACID ibbi na ay kër yu ñu duppee ay maisons citoyennes ngir nag ñi nga xam ni ñoom ñooy commerçant yi yëngu ci wàllum njaay ak njënd ak ñi nga xam ni ñoom ñooy transporteurs yi jëfandikoo tali bi ku ci nekk bu fekkente ni am nga lenn loo xam ne yaa ngi koy mbëbët nga dem nga wax ko ci bërëb yooyu ñu duppee ay maisons citoyennes.